normalement c'est la bokk les sites normalement kon lu internet tax ñu koy changer les sites internet lu tax ñuy dindi A bi di ko def M. mais loolu koo koy jël le président déedéet wala déedéet dama loolu dinañ si ñëw dama bëgguma ñu génn champ bi balaa ñu ñëw si général bëgguma ñu génn champ bi xam nga yooyu dinañ si ñëw non déedéet sama kaa laay wax. si sa kaa lañ ne mais dama laa ñëwoon sànq sama kaa lañ taxaw fii sama kaa la mais bëgguma ñu cité aussi sa kaa dañ si ñëw bu baax a baax a baax moo tax fa la ñuy jaaree rebondir mais bëgguma nga fii bu génnee du leere noonu dama ne d'accord ndekete kon CNRA ba muy def mise à demeure Feeling Dakar daa tooñ Bamba Diop tooñ ma am na média boo xam ne maa ngi fa doon liggéey seen yooyu ñu doon def Feeling Dakar ak feneen kooku moo tax mu daggal sama collaborateur ak ñoom tooñuñ ma Feeling Dakar biñ ko waxee bi ma kilifa gi wooyee lu ma ko wax dama ne bu ma la tax a jël risque boo jàppee da ngaa war a tàggoog man tàggool ak man mu ne ma du ma ko def lu ma ci góobee gar ko kon moom bu fekkoon ne pression biñ teg ci kawam bu ko kii woon tey man du ma nekk fenn loolu mooy feey loolu laa wax kon man waa ji daf maa yëpp waa ji Njaay daf maa yëpp moom ak ay ña fa teew ñëpp moom ak 8 personnes ya fa teew yëpp di wax xam naa ci nag membre yoo xam ne ñoom ànduñu woon ci lu mel noonu parce que koo ëpp di bokk mënoo koo jëw man nag fii laa leen ko doon waxe man ca début ba laa wax ba Aliou Sall jógee ñuy wax nangam ci coow li ba ñuy wax waxu méga yi ñu réguler leen yooyu laa ne leen CNRA de dañ ne woon bi ñuy teg article kii bi code de la presse bi dañu ne dafa am lu ko war a remplacer boobu la ñuy wax ARCA muy haute autorité audiovisuelle régulation xaw ma haute autorité waaw haute autorité régulation communication audiovisuelle ñu ne dafay ëmbaale lépp nga xam ne lépp day dugg ma ne CNRA nii mu mel beneen bi mooy amu fi njariñ parce que bu amoon njariñ lu mel ni ànd sàmm ji koy doo taxaw kon bu ñu waree teg CNRA booba la affaire Awa Bokar li bi am Awa Bokar li dèjà sax du ku ñu war a boole ci CNRA parce que lii Maimouna Ndour Faye defoon na lu ni mel d'accord ba jëmee woon ne waa maanaam waaso sàngam moo nangam ak nangam parce que ci la sëriñ diw bokk sëriñ diw te loolu du dëgg looluy kàcc la ndax sëriñ diw moom ci bopp moo bind ne man ab wolof laa nàmp Seexul Xadim dëgg la nag maamaati maamu Seexul Xadim ku ñuy wax Ahmed Ali moo bawoo góor la rek ñëw xuub Jolof fa xuubee Siise sëriñ xuubee Siise may ko doom ju ñuy wax Xuja Siise mënoon naa laa wax descendant ba ñuy yegg ñu demee noonu ku mel noonu loolu moo fa taxaw léegi buñ tegee lu mel ni CNRA boobu ma ne nañu teg loo xam ne danañ fa teg membre ànd sàmm jikko yi parce que CNRA déjà man dafa am loo xam dafa enfantin de trop représentant jeunesse ak troisième âge ak femme loolu mooy la gis nga yu fi ñàkk fayda yooyu buñ ko bàyyiwut ci réew mi xam nga luy wax ci mooy réew dañ koy yore ñi apt fii suñuy baay ak suñuy yaay ak doom ji mën na représenter baayam mën nañu représenter kii dafa am yoo xam ne affaire xeetu jaxase la sax xeetu wane na sa waa réew kii te ñun suñu réew seen intelligence ëpp nañ loolu bu ma ñëwee ci loolu mooy représentant femme parce que juróom-ñett lañ bu weesoo président bi deuxième bi mooy kii représenté femme yi ñetteel bi mooy yaa ngi dugg si sujet CNRA tamit sama sañoon duñu génn d'abord si sa cadre plainte bi ba pare fil bi ma teg parce que suñu dugaatee fii daa mel da ngay gën a da ngay répétition lay doon non parce que dañoo am ay laaj si lii si li nga xam nii parce que tamit mënuñu ñëw rek jàll ko directement xamal la mun ngaa jël sa temps parce que CNRA moom moo dëgg fi yàlla dinañ la bàyyi nga détaillé si suñu duggee si démb projet de loi bi nga xamante ni moo damay bañ nga mu jàpp mel lu personnel c'est pas possible non c'est pas personnel bi may wax ak ñoom lii may wax ak ñoom c'est pas personnel parce que man yàgg naa gis def ko lu personnel ba tax ñu mu doonee man ñu ciy mën a teg te alors que dama doon wax pour bien faire exactement c'est pas personnel si doon mënoon na ko jiite mais membre yi laa bëggoon mu mat 15 wala 11 wala nangam ba pare am feneen fu mu jóge furut fii rek d'accord loolu yëpp dinañ si xoolal dinañ c'est-à-dire soo gisee ñu lay wax ñun xam nañ dinañ dugg si CNRA et que dinañ la may temps bu large pour nga wax si CNRA mais si concernant si sa plainte bi wax nga ni dem nga CNRA dem nga fi nga xamante ne nii moo di cyber sécurité dem nga fi nga xamante ne nii moom moo di sa parquet pour déposer pour réclamer d'abord mais aussi nga déposer plainte contre la journaliste Maimouna Ndour Faye gis nga li nga gën a mettre en avant bokk na si discours ethniciste yi nga xamante ne nii def na ko mais est-ce que aussi le problème nekkul ni genre da nga am yow benn problème ak en dehors de ce discours là ak Maimouna Ndour Faye mais gisoon nañu la journaliste aussi Boné Saliou Diop
defoon na fi discours ethniciste ba ñëpp di ko coow est-ce que boobu yow génn nga ñaawlu ko wala yow jëloon nga décision pour xeex loolu xeexal les pël yi nga xamante ne nii wala tukkuleur yi nga xamante ne nii ñoom la doon takkle. déglu nga li ma waxoon ci ngoone. mais porte loo waxoon man plainte bee tax may wax de. waaw déet mais am na ñu dugal plainte ba pare. lu tax yow en tant que porteur de combat en tant que char bii bu ma gisoon ku dugal plainte du ma porter nan la ñu koy waxee voix porteur de voix. waaw est-ce que yow wàcc nga sur le terrain dem ànd ak ñooñu accompagner leen. xam nga tey problème bi mooy man dama toog à travers les plateaux amul benn plateau booy wax boo xam ne lii Ngoné Saliou def mu beneen bi waxumu lenn si laa wax indiwaat tamit li nga xam ne mooy am parce que daf ne xeet gi mu bokk ma indi ci leeral ne ña dem porter plainte kenn après sax laa dégg ne wax na jaawando très bien voilà bi mu waxee xeet ma ne kenn ku fa toog ku dul ki sant Njaay kooku képp moo fay xeetu Macky Sall ma ne Macky Sall Amadou Sall mi mu jur ci géñoom du xeetam waxantuma la keneen ak keneen te xeet la wax ndax justice dafay jàpp li kiy wax lii la man nag jàpp naa ne li mu jublu woon ci xeet moom mooy waasu laa gëm ne moom la ci jublu daa xamul nuñ koy waxee parce que dafa am askan am xeet am waasu ma wax loolu daal ne li mu wax nag kenn ku ma mën a dugal ci ne da doon wax nangam ak yooyu ak loo mën a wax maanaam moo tooñ amul sequt ak Macky Sall man Macky Sall lu ne wax naa ko démb rek ci mujj am na koo xam daf ma woo barki démb bi may wax ne daf ñoo fen mu ne ma ndax amoo kàddu bu ma ne ko non Macky Sall man du sàcc sama alal wala nangam na ma koy tànn baat yu ma ko mais Macky Sall bu may wax ak moom samay wax daa war a yem ci moom su dee Amadou Sall daa laal ci Sénégal li mu laal ci alalu Sénégal laa koy tuddee ñeneen ña ca des yi xamalu ma leen ko du ma leen tudd Marème Faye Sall bu tegul fondation sama yoon ci moom nii laa ko waxee mu Ngoné Saliou ma wax ne yeggut ak moom foofu beneen bi mooy Ngoné Saliou ci boppam ma wax ne nag gars yi koy wax di wax Pastef buñ tooñ Pastef kañ la commencé tey ci ñu koy wax di wax Pastef mooy à partir de mitu Mbacké parce que nag ci terrain bi laa ne man fi la ma lépp fekk bi Amadou Ba di teg mbiram Khadim Dia di ko coordonné Khadim Dia ki ñu wax Khadim Dia fii ci Parcelles fan la Ngoné Saliou newoon ci lu mu newoon beneen bi mooy tey ci Diomaye jeeg Sonko maa ngi xool fan lay gën a fare est-ce que dégg nga ko mu yëkkati ci baat avant loolu koy noppi na waaw déedéet avant coow boobu di ñëw koy noppi na waaw non mbir la xawoon na wàññi mbir la ci champ parce que médiatique bi voilà non waxuma sax médiatique ak wala leneen ak leneen dama ne la fi mu ne nii jege Diomaye mooy gën a yomb ci moom jege Ousmane Sonko comment ça waxuma leen ko def de la ca boole Maïmouna Ndour kay Mohamed Dieng bi kay déet jarul tudd non maanaam waxin la non maanaam waxin moo tax parfois man même patriote léegi nii sax laay wax li patriote yi dootuñu weddi mais bu njëkk damay am difficulté tellement ci yenn mbir yi parce que dañuy man kenn xamewu mu may wax nit ki wala nit ñi luñ bëgg a dégg rek man samay wax neexul man xam naa ne neexuma baat samay wax neexul danaay wax par la fois loo xam ne ni engagement la wala nangam la te lu dul dëgg du ma ko wax seen kon c'est très normal su ma waxee dara du neex ñenn ok li am solo mooy suñu toogee ab diir li ma leen wax dañ koy gis ok léegi si affaire Maïmouna Ndour Faye bii nii parce que ci lu mu wax nguuru séeréer yi et tout moo tax nga porter plainte jaar mu ngi koy wax nekkul peut-être affaire de Pastef ak Maïmouna Ndour Faye ku nekk xam na ni mu mel et tout mais d'une part aussi est-ce que waxewu ko de manière boo xam ne si nii ay tooñ la parce que jamonoy Macky doon nañu wax naan pël yi yéen a yore dëkk bi nguuru pël yi et tout affaire yooyu nekkul genre boo xam si ne ay boddante la wala ay affaire u xeet xëy na yow yaa ko bëgg a jëlee fii nii nga xam ne si ni tey foofu nga yëkkate te pourtant amoon na keneen ku yëkkati woon ay kàddu yu gën a doy waar yi muy Marie-Thérèse Diédhiou taxaw na ci meeting daan ni saaga olof yi ñoo koy def saaga nday wax yoo xam si ni ñu bari dañ ko ñaaw léegi demoon nga dégg naa la nga expliquer nga ni oote nga téléphone wax ci et tout affaire yooyu noonu oote wu ma téléphone rek de waaw non damay commencer ci commencement bi quoi parce que loolu laa njëkk a dégg nga expliquer que ni oote nga téléphone wax nga ak moom yaakaaroon ni day jéggalu et tout affaire yooyu nga en même temps nga dem porter plainte su fekkee jumuma n'est-ce pas loolu gënoon a grave ba léegi loolu kenn déggu ci dara aboutirul ñu bëri jàpp ne xëy na elle est de Pastef moo tax kiiwul tey Maïmouna Ndour Faye nga wax lii aussi nga porté waat ndax yaakaar nga ni di nga am gain de cause si lii
xam nga man problème bi man ndax danaa am gain de cause wala du ma am gain de cause. li ma war a def laay def. Ousmane Sonko nii tey ñuy wax li mu doon def lépp lu ñuy def nit mu dee daanaka def nañ ko. pourtant mi ngi fi. mënoon na koo bañ a fekki. li may wax nii man su président defee wàllam xam nga dafa waroon a jóg def ko wala def lu ko d'observer comme de faire observer def ko léegi citoyen dem na def ko wane ne mi ngi nii suñ toogee toog amul danaa envisager naa manifestation boo xam ne maa ngi ciy woo ñëpp. bu boobaa xëy na du doon si pour même ne Ndour Faye kese ko pour kan. pour képp koo xamante ne ni ña fi jot a jaar. par exemple plus même ne Ndour Faye man parce que boobaa doo jël benn personne visé ko. non man xam nga tey man li ma wax man. xam nga man sama combat it wax dëgg yàlla bu may nekk. lépp laay taxaw di wax. ñi nga xam ne tey dañu déposé woon contre Ngoné fekk si naa jàppale naa la ci wane naa ne Ngoné ci boppam moo nekkul ci yoon ñaawlu ko. loolu kon fekk si naa leen ci. kaawu Marie Thérèse Diédhiou kaa boobu ki lay woo naan la joyantiwaat ko nga naan ko maam